jàngeen jëf maa ngi leen di ziar di leen nuyu di leen sant comme d'habitude di def sama contribution ci li nga xam ne moo xewati Boubaty Ndour man moom yàlla dafa def comme maa ngi xëy di wàcc yaakaaruma ci sa télé lu ma neex laay wax comme ni ngeen moomee seen télé lu leen neex ngeen di wax yaa ngi toog ci émission boo xam ne yaa fa gën a néewle xam-xam kenn waxu la jóge fa yaa ngi fa toog di def lu la neex muy jàkkaarloo Sénégal yëpp ànd nañ ci néew da ngaa war a jóge ci émission bi ndax bëri woo xam-xam kenn defu la dara kenn waxu la dara Youssou moo liggéey gàcce ngalaama Ndour teg la fa muy sa grand frère mais respecteel doomu aadama yi Bouba Ndour yàlla du maye day appelé gis nga àdduna bi lépp loo fi gis dafay jeex kii xale bu jigéen la buy góorgóorlu di daan dooleem bu fekkee li ñu wax ni am na lu ñaaw la bul ridiculiser doomu aadama parce que amoo ci moom intérêt bu fekkee am na laa wax damay leerluwaat encore une fois clashuma kenn dama ne nit ba mu mënti doon ci àddina kenn waru ko toroxal nit kenn warul toroxal doomu aadama bàyyi leen di xeebaate kii la mu mën moom lay def tey daan dooleem ci lay gis nañ fi ku nekk def nañ fi jigéen dem def fi lu bon lu ne sàccul fenul deful lu bon day daan dooleem am na ñu koy béggee lu mu ndaw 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 respecté leen doomu aadama yi waa xale jigéen ñi yéen moom man de yàgg naa fi dégg naan man daal Jojo laa namm ci góor waaw sumbulu moom du ngeen ko namm ci nekk sumbulu sumbulu di dafa raam namm leen loolu gisuma ko fenn kenn namm fi nekk sumbulu tey moom kenn namm ko da ku fi xaar ba sa jabar raama la naan la ay jégal ma ay bu la punché seen talo yi dañ lay këddee dañ lay këdd daal ma ay sukkal ma di ma raamal am na ñu koy def nag mais bëreetut waaye day la namm nag nekk sumbulu bu tarbiyu na macha allah. waaw bu loolu weesoo aussi El Hadj Diouf Alaz double ballon d'or El Hadj toj nga fépp macha allah El Hadj Diouf man sa album bi laa bëgg a xam kañ lay génn ndax El Hadj woykat bu woy dem nga fa def ak moom duo El Hadj Diouf ak Njoxo Baay ba dem nañ ba Sénégal yëpp xam nañ sa jabar nu mu tudd xam nañ say doom macha allah gars yi woy nañ laa woy dañ laa rus rek léegi ndax avant El Hadj bu daan may day baat rek ñëpp gis léegi moom El Hadj day ñëw boxamal lam lay boxamal ndànk ci suuf sutura El Hadj toogoon na ba ne boîte bi damay laaj ku fi am dërëm ma may la 50 000 ay waay noppalul ñaanalal booy yi waaye jaa ngeen jëf bëgg naa leen maa ngi leen di bëggee demati naa